يورد المريد لحضرة الله ولم يريد سواء انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التجاني أو لسواهما من الأقطاب إذ كلهم حتى على الصواب فكلهم يدعو المريدين إلى تعدي رب الأرض أي سمع جرى بالاستقامة كن فلا تجأر أحد منهم ولا تنكر عليهم وأبد لولا سنتوا بالدين منكم باكي يانجي وقت تاريخا تفكنا في أي تاريخا لنجي سيدة جنوم مولين bépp tariixa bu fi nekk daal la doonoon ittee mooy jàpp jaam bi delloo ko ci yàlla fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillah day omat jaam bi ba delloo ko ci teewaayu yàlla may aji fàddu ñu ne ko ñi est-ce que ñëpp mu ne yaa xam Cheikh Ahmad Tidiane nga àndal yaa xam Cheikh Abdoul Qadir Jeylaan nga xam àndal yaa xam keneen nga àndal waaye la leen ñoroon daal ñoom ñëpp kilifa yooyu mooy jàpp jaam defar xol ba mu set wecci mu def ci leerug laa ilaha illallah delloo ko ci yàlla kon sëñ Tuubaa nee na bul ci weddi kenn bul ci leetaan kenn ndax koo ci weddi nga borom dégg ko alxuraan la wax rek alxuraan dafa wax ni mboolem yeneen ci koo ci gëm na nga gëm moom ja koo ci weddi nga ñëpp kon kay góori yàlla yi warasatul anbiya noo doon yonent yi koo ci gëm nga ñëpp waaye koo ci weddi nga ñëpp ñoom ñëpp li doonoon seen mbir mooy defar nit ba mu baax jébbal ko yàlla boromam sëñ Tuubaa moom la daan itteewoo Cheikh Ahmad Tidiane moom la doon itteewoo Cheikh Abdoul Qadir Jeylaan moom la doon itteewoo sëñ Tuubaa daawul tooñ daawul ànd ak koy tooñ Cheikh Ahmad Tidiane daawul tooñ daawul ànd ak koy tooñ kon boo nee murid laa ba pare di tooñ Tidiane doo murid da ngay wax rek sëñ Tuubaa daawul tooñ boo ne Tidiane laa di tooñ murid yi da ngay wax rek doo murid Cheikh Ahmad Tidiane daawul tooñ daawul ànd ak kuy tooñ kon nit ñëpp nañu xam ni àgg ci yàlla ba gisaw toog ku dul yàlla moo doon liggéeyu Cheikh Ahmad Tidiane àgg ci yàlla ba gisa toog ku dul yàlla moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul doon al limaamu barke démb mii àgg ci yàlla ba jeex tàkk ba gisatul kenn ku dul yàlla loolu la doon liggéey bañ ko laajee dañu limaamu de bindul jàngul kenn gisu koo ki téere waaye ku dem ca bàyyi laay mu woon la buur ba la ilaha illallah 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 sayyidina rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kii am na lu ñuy weddi lii ndax wax na ci lu ñuy weddi ndax santaane na lu ñu warul gëm kon lii la Sëriñ Tuubaa waxoon Sëriñ Tuubaa wax ni nag kon ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaani muridu yuksa xat qultu zalika waat naa ni maa wax lii xot waat naa xultu maa wax zalika lii bila israari te nëbbuma ko wala ubaali ragaluma itam sawil inkaari ko ma wetti fa xultu maa wax ni man képp woon taraka fikr laay bàyyi nga tudd yàlla li fikri xayri xanaa ngay tudd ko fa xumru laay daf nga ba saay-saay waaye Sëñ Tuubaa itam loolu la santaane kon mu ni kon baatu laa ilaha illallah moo gën ci lépp lu murid di bareel fu mu mën a nekk fa laaj koon nuural bi fikri yi ci li ko tudd bi laa tanaa yi tabu ko sax dëppawul ak limaam nga dem Tiwaawan ni Cheikh Ahmad Tidiane jàngu ba rëy na laay laay te rëy lu sikkar la woon mu dem ci adara takkusaan laa ilaha illallah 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 Allah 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 Allah
kii wax na ndax lu ñu weddi ndax santaane la lu ñu war a topp kon ku weddi sax ma tiyaan fan nga ko teg sëñ Tuubaa waxaat ni wa in takun mubtadiyan fa nafiyu awla ma taqsim yaa uqaayu jiita bi laa ilaha illa allah waaye wal muntahi muqtasir bi allah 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 Allah